ñi daal di jàll ak journal bi daas dafa daal di xëy rêve bañ doon rêvé nekk na réalité xale yi jigéen yi Espagne yi xanjal seeni at yées na fukki at ak juróom-ñaar remporté nañu coupe du monde du football bi xanjal moom lañ doon amal final baa nga doon dox seen diggante Colombie biitu contre Sokan la ñu dugal loolu moo tax ñi daal di am boobule trophée te trophée bi mu ne nekk na lu am solo lool ci football espagnol bu jigéen bi journal bi daal di ñëw ca match ba doxoon démb ci diggante Real Madrid Girona te jeexee ci match nul 1 bi partout kii di Real Madrid moo jëkk dugal Girona dugal égalisé ci benn penalty boo xam daal mu ne bari na polémique lool waaye li xew te xew mooy Girona am na benn poñ boo xam daal mu ne mérito na ko bu baax a baax te wàññi na distance bi Real Madrid rewoon Barcelone tolloon ci ñetti poñ mu ne wàññeeku na ba ci benn poñ loolu bokkante ji ci li journal boobu di AS daal di xëy gën a fësal. ñi daal di jàll ak journal yi bàyyi ko fële ca bitim réew dañ ko daal di war gi fële ca Espagne ak journal bii di Mundo Deportivo day dafa daal di xëy rek titre Girona ma am match nul ak Real Madrid démb fële ca Santiago Bernabéu ba tax journal bi dañu xamal ne joueur Michel kay wut nañu match nul fële ca Santiago Bernabéu te match nul ba tey permettre Barcelone mu daal di ñëw ba benn poñ dong la ko ki xam moo di Real Madrid di rawe ca wàllu championnat ba Vinicius Junior moo jëkk dugal kii di Osasuna daal di égaliser ki xam moo di Tchouaméni mu ne nag it ci penalty boo xam daal di nañ koy mérito bu baax a baax ñoom ñooñu di waa Girona journal bi daal di ñëw rek ci Robert Lewandowski ma daal jamono ji ma nga yëngal bu baax a baax foofu ca Barcelone ndax kat bu ñu xoolee téeméeri bit yu Barcelone dugal moom moo dugal lu di 45 bit ya moom mi di Robert Lewandowski 45% ci bit yi Barcelone di dugal mu ne moom rek moo koy dugal loolu bokkante ji ci le journal boobu rek it di Mundo Deportivo daal di xëy gën a fësal. ñu des ak journal catalan bi di sport moom mi daal di na ñëw rek ki xanjaal moom moo di rek Gérard Piqué mi xanjaal dafa daal di am naqar bu baax a baax rek fële ca Barcelone ginnaaw bi xanjaal match ba jeexoon na sax seen diggante ak Barcelone kat yi xanjaal daal di woon koy yëkkati ca Versailles ya neexul benn ñi di waa Barcelone wala sax si entraîneur ba di Xavi Hernandez ndax kat moom dafa gis ne yëf yi kat moom mel ni ne du woon pétanque sax gars yi duñ ko rek joué loo moom mi rek di Gérard Piqué gën ndax jafe-jafe yi xanjaal équipe boobu gis na ko rek di Barcelone ci boobu lay jongante contre Bayern te taxul rek koy mën a dugal ci biir terrain bi loolu moo tax mu yëkkati yooyu les kàddu moom rek di Gérard Piqué tey ñaawlu daal ci banc bi xanjaal moom lañ koy dicc lànk rek di koy bañ a joué loo ci match yi xanjaal match yu am solo la ci équipe boobu xanjaal moom moo di rek it Barcelone journal bi ñu xamal ne moom Gérard Piqué kay daa mel ne daa fàtte kàddu yu démb yi xanjaal yëkkati woon na ko tey xam ne noppi na pour bàyyi place am ak xale yi xanjaal ñooy far ñëw ak salaire ba mag bi xanjaal moom lay rek fayeku foofu ca Barcelone waaye it jamono ji daal moom kii di Jules Koundé Araujo moom ñoo daal di rek nangu li xanjaal moom moo di rek it place am kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkkati woon ci jamonoy Koeman waaye jamono ji daal moom kàddu yooyu dafa mel ne da caa jóg ndax bëgg a jouer daal moom la def moom mi di Gérard Piqué jamono ji loolu bokk na ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal ñi daal di jàll ak journal bi xanjaal moo di Marca moom mi dafa daal di ñëw ci match bi doxoon démb ci diggante Real Madrid ak ki xanjaal moo di Girona ba ñëw indi kàddu yi entraîneur Real Madrid boobu di Carlos Ancelotti ci penalty bi xanjaal moom la ñu jagleel ñooñu di waa Girona mu ne penalty la boo xanjaal dañ ko daal di sos waaye at mu daal di xam ne nag kii di Marco Asensio moom loxaam laalul benn yoon bal boobu loolu bokkunte ji li journal bi gën a xëy fësal journal bi dañu xamal ne boobu lay jongante de kii di Vinicius Junior moo daal di dugal benn bit waaye benn bit ba moom doyul woon Real Madrid ndax kat Girona dafa mujj rek égaliser ci benn penalty boo xam daal kooku di Estia ki nga xam daal moo di Estiani moo ko daal di rek dugal mu nekk penalty boo xam daal coow la bari woon na ca loolu bokk na ci li journal bi gën a xëy fësal journal Marca daal dina ñëw ci équipe nationale espagnole bu jigéen bi nga xam daal ñooy champion du monde mu ne U17 ya de mujj nañu gagné lii di coupe du monde bi final bi doxoon seen diggante kooku di Colombie benn bal ci dara lañ leen daan loolu bokkonte ji ci journal boobu di Marca daal di xëy gën a fësal daa des ak journal bi daal moo di Mundo Deportivo kii daal moo di Luis Suarez moom it ma nga yëkkati kàddoom tey demandé daal ñii di waa Barcelone il faut que ñu ànd ak rek taaxeerlu gu mat sëkk ndax kat mu ne équipe bu Barcelone bi li daal moom la dund ci année yi ñi daal di jógee nekkul loo xam si nag moom da daal di changé ci nu mu gën a gaawee ci benn weer rek ñi ñëw lépp changé ba tax na jamono ji daal Robert Lewandowski ma ngay xam ne daal équipe bi fokk mu màgg ñu may leen it temps pour rek équipe bi gën a amélioré wu bu baax a baax mu ne nag su fekkee ne daal may leen temps boobu moom équipe bi dina nekk rek ci équipe yi daal ñoom ñoo gën loolu mooy kàddu yi daal kooku di Robert Lewandowski daal dina ko yëkkati dañ ko fekk ci journal boobu di Mundo Deportivo daal di jàll ak journal bi daal moo di asi daal di ñëw rek ci Endrick mi daal mooy attaquant brésilien bi daal mu ngay football fële ca Palmeiras dafa décidé dem fekk équipe boobu bi daal moo di Real Madrid ba tax na jamono ji club Real Madrid bi moom ñoo ngay waajal offre boo daal dina toll ci 35-40 millions d'euros te ko ci taabalu équipe boobu bi daal moo di Palmeiras pour rek daal di signer attaquant brésilien boobu loolu bokk tey ji ci li journal boobu daal di gën a
xëy fësal ngi des ba léegi rek ak journal bi xanjal moom moo di rek it as moom daal dina ñëw rek ci équipe bi xanjal moom moo di Real Madrid jamono ji nag moom sentir nañu daal seen équipe bi dañoo rek am ko bàyyeeku goo xanjal nemmeeku nañ ko ci rawatina ci journée yi xanjal ci la ñu daal di jógee la ko waral it ginnaaw jàngat guñ ca def gis nañu daal coupe du monde bi ñu daal di wutali moom bokk na ci ak jour yi ci bari yi xanjal fi ñu toll kenn ku ne yaa ngi sakkanal sa bopp tey moytuwaal yi xanjal moo di ay gaañu loolu tax na daal équipe bi gis nañu daal intensité ci boppam le club Real Madrid bi amul jamono ji loolu it bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal ñaa jàll ak rek journal bi xanjal moo di sport moom dafa daal ñëw ak kooku di Juventus mi xanjal jamono ji ci jafe-jafe yu mat sëkk la nekk jëm ci match bu am solo ci moom it bu war a dox ci digganteem ak kooku di Juventus waaye jamono ji nag lu toll fukki jouram ak ñaar daañu wute match boobu ndax ay blessure musculaire yoo xanjal daal di nañ koy amee wala sax joueur yoo xanjal lañ ne rek daal di rek suspendre journal bi nga xamal ne bari na ci joueur yoo xanjal yu amoon solo ku mel ne Jenza wala sax Pogba wala Di Maria mi xanjal di li suwaat na wala kii di Marquinhos mu ne ñoom ñëpp Paredes mu ne ñoom ñëpp jamono ji daal ci ay gaañu la ñu daal di nekk mu nekk catastrophe bu mag ci kii boobu xanjal moo di Juventus ci match bi xanjal ci la jublu ci digganteem kooku di Paris Saint-Germain alaka journal 80 bi di sport ba léegi ma ñu xamal ni attaquant argentin boobu di Lionel Messi mi contrat ak Paris Saint-Germain war a jeex mois de juin 2023 mel ni daal di nay def soam ci équipe ba mu nar a joué rege ci saison 2023-2024 bi xanjal ci la ñu daal di wutali ndax kat moom Lionel Messi ginnaaw bi xanjal kooku di Barcelone ma ngi doon sàkkuwaat ak ñëwaatam ak équipe yu bari yoo xanjal ñoo ngi ko doon yittewoo recruter fële ca États-Unis kii ku di Lionel Messi fi ñu toll nag kii di Paris Saint-Germain la daal di teg ba teg offre yu takku yi xanjal Paris noppi nañ tegaat ko ci table ji ak Lionel Messi ginnaaw déggoo gi xanjal gis na ko mu am ci digganteem ak kooku di Neymar ak ñemi football loolu fële ca Paris Saint-Germain loolu tax mu daal di am choix na ma des ak ñi di waa Paris Saint-Germain loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fesal journal La Express moom dafa daal di ñëw ak Manchester United ak victoire bi mu am démb ci digganteem ak West Ham benn bal ci dara la ka daal di duuma Rashford moo dugal bit bi xanjal tax na ba Manchester United daal di am jëli juróomi place ba moom Manchester United lu tolloog rek juróomi match ngi nii ci biirub stade am yoo xanjal kenn mënu ko ci rek daal di dugal benn bit journal bi daal di ñëw ci Erik ten Hag di entraîneur Manchester United bi xanjal dellu si na ci Casemiro mi xanjal ma ngi koy rek rappeler li xanjal moom moo di équilibre milieu de terrain Manchester boobu mu ne yaakaar ne nag jeu ak ballon bi ak yor sans ballon bi daal am na rek différence boo xanjal bu mag a mag la te nag it ñaar yëpp rek bu mu ci mën a doon rek jamono ji Manchester dina ci daal di am xar kanam bu bees ak ki xanjal moo di Casemiro ndax taxawaayam ci milieu bi daal ak wàllu récupération yi daal dafa gis ne daal lu am solo la loolu bokk na ci li xanjal journal boobu daal dina koy rek xëy fësal tey ji mi ngi noonu programme du jour championnat ba Espagne 12e journée match ba ca desoon moo doon Elche Getafe tey jii lañ koy joué ci lundi ji bu 20h jotee fële ci Italie 12e journée ba ñaari match moo fa desoon Hellas Verona AS Rome 17h30 lañ koy commencé bu njëkk ba match boobu noppi nag kii di rek AS Monza dina daal di laale ak kii di Bologna loolu 19h45 lay doon kon ñetti match yooyu ñoo ngi leen di xaar tey ji ci lundi ji. jërë ngeen jëf mbokk yi noonu too fi Jam Sport loolu ma nekkoon xibaar yi ma leen jëlee woon jot yéen a kaay kon dama leen jox dox daje ba suba jàmm ci yeneen yéen a kaay jërë ngeen jëf